bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu bokk julli ji tedd yi fi teew yëpp di nuyu bokk taalibe yi murid ji fi teew yëpp tàmbalee nuyoo bi nag siyaare ak ñaanal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba suñ borom dolli aw fanam dolli kàttanam ak wéram ndax képp ku fi nekkee Serigne Touba rek ko mata ngee doon loolu pàgguteefu Serigne Touba waaye moom yàlla def na ñëpp la seenum xel dal ci moom ñëpp ci ñee képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ndax kilifa gu mat kilifa la goo xam ne kenn mënu koo jëm ci diinam kenn mënu koo jëm ci àddunaam kilifa gu mel noonu nag ku ko suñ borom jagleel war ngaa sant bu baax te gën a góorgóorlu te xam ne kat képp kum ne ci sa kanam war ngaa xam ne am nga soññ bu rëy rëy kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax moom kat li muy wax ne lépp lu ma am rek ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa laa ko gën a yéene ñu bokkal Sëriñ Tuubaa nag bu ko waxee du bokk ak deret waaye képp ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa ci positif rek yow la ko gën a yéene ci boppam te loolu na koo ko xam ku ne xam ne loolu lay dund waaye suñu borom defal ko ci tawfiix it ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne wa min saadati lfata xaytu xasat an laa yuruddahu fuaadu si rasat bokk na ci tax ak nit ki fu mu dëgmal rek xol benn bu baax du gàntu Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom defal na ko tawfiix képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wala ku dutub julli sax sa xol nangu na ko doon na ko ci li ko Sëriñ Tuubaa fayee la Sëriñ Cheikh Mbàkke Sëriñ Saaliw jamono yi Cheikh Mouhamadou Mountakha di toog door a toog ci jataayu Sëriñ Tuubaa wéet nañ di waxtaan mu ne moom de jataayam bii ba ma ko doon firi ni may wax mooy wa yawma aslama jibrilul amini ata bi isni man huwa fawqal kulli qahaaru mualliman anna islaam alfata umarin busra li ahli sama wa kullu yaxtaaru kon moom loolu la ko suñu borom defal jobootu Sëriñ Tuubaa gépp doole woon ko dooloo ko ci seen jëmm dooloo ko ci biir yoon wi kon nag bu yàlla defee tawfeex mu dem ba nekkal fi Sëriñ Tuubaa yilif ñëpp kon dara wóoyu lu may topp ci ginnaaw di ko ñaan mu yàgg fi wér te suñ borom na fay na ko ndax jàpp naa ne liñ ko nangul kenn mënu ko weesu nit ñi nangu nañ ko lool nangu nañ ko seen xol nangu nañ ko seen lépp ginnaaw bu loolu jàllee nag ñuy ñaanal itam di sant suñu mbokkum bopp di Sëriñ Hamsatu Mbàkke Sëriñ Suhaybu di ko sant moom itam nag ndax ci taxawaayam ndax ku yokku de yaa wàññi te Sëriñ Tuubaa képp ku mu boole ci boppam loolu tawfeex la waaye nag la la ca may ab cër yaa ko liggéeyal sa bopp Sëriñ Hamsatu nag ñëpp ko war a ñaanal ndax lii kat bokk na ci mubaadaraam yi te yaatu na ci àdduna taalibe bi yëpp maa si jël ko def kenn xamewu ci taalibe bi kenn ñëpp dëngal booloo jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa danaa ci dellusiwaat kon Sëriñ Hamsatu ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax moom kat lii mën naa koo seere jëkkut ba nëgë ni ca ba ñu nekk Sëriñ Suhaybu booba yàlla def na moo waajuru suñu boobu mii suñu sax xasida ñoo ko daa ànd li daa ko tudde mawlud guddik ajjuma gu ne dañuy fanaane xoole bu bët set ñun ñëpp ci loolu lañ jimbee ci leen tàggatu suñu sax xasida moo ko fa daa def ànd ko Sëriñ Hamsatu ñu àndoon àndi bu rafet ba nëgë ni kon loolu bu yàlla defee te nit ñi mënuñoo ñàkk nekk ci dara ku leen woo jëme leen ci lu baax itam seetaane woo leen jëme leen ci safaan kon nag nga gindi kenn nit ba mu jub rek jëm ci lu baax waaye kenn umu ko te kon ñu ngi koy ñaanal moom itam suñu borom dëgëral kattanam dëgëral ab taxawaay yéen itam ngeen jàgg ànd moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi di sant nag bokki taalibe yi fi teew yëpp di sant sama bokki bopp yi fi teew xam naa nag bu ma limee dinaa fàtte waaye dama ci tànn ñeen rek mu mën a yóbbaale ci des mooy ci tuddee Cheikh Abou Mbacké Mouhamadou Mourtada di suñu rakk di suñu xarit
di nuyu itam Serigne Mbackeem Serigne Moustapha May mi nga xam ne Serigne Moustapha waajuram doomi Serigne Abibu maam Thierno waaye soxna May mu bokk ak Serigne Bakhaat Ndeye Baye moo ko jur mooy doomu ju mag teewal ko teew fi Serigne Mbackeem Serigne Abdoul Fattah moom itam mi ngi fi diggam ak sama digg waajur ñëpp xam nañ ni mu demee Serigne Assis Serigne Abdou Assis moom Serigne Bassirum Serigne Baara Serigne Bass Khoudia Dieng mooy ñu ngi fi teew ak Serigne Bassir Serigne Abdoul Assis moom Serigne Bass moom Cheikh moom Lamine Baara kon Serigne Bass màggat loo ci ak bokk yi fi teew yëpp suñ doom Cheikh Serigne Abo mi nga xam bi mu yégée ne ñëw daa fi rek moo jokk man xamal ma ne Serigne Hamsatou kat nee na mi ngi yégal bis bi bu yàlla dajalee fekk amul ngànt rek bu soobee nga teew ca ma ne ko loolu kay moom ku ma ci wutoon te ma yëg ko it kenn sañiti dégg lu mel nii te teewoo ca waaye mboolem ñi fi teew xam naa du ñàkk ñu ma fàtte ñu xam ne tudd gi amul solo li am solo mooy ku fi ñëw ku ne pëstéefu Sëriñ Tuubaa la fen di nuyu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne tudd ngeen leen léegi ñu ne fi ndax ñoom njabootu Sëriñ Tuubaa jus un lay te gis Cheikh Ibrahima moom ci biir Sëriñ Tuubaa rek la ne mos a bëgg beddu ko lennam sant di leen gërëm ci seen pëstéef seen taxawaay ci yoon wi di sant bokk taalibe bi yëpp di teg cant gi ak ngërëm li ci loxol seen jëwriñ ji nga xam moo doon taxaw liggéey bi di suñu Xaadim Sylla jëfam ak taxawaayam yàlla def na tey laa ko njëkk gis waaye moo ko déggee ay waxam ak i jëfam rek xam naa ne positif rek na ci moom kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen soññ rek ci jëf yi nga xam ne yéen a ngi koy def ndax bis bii bis bu màgg la di gërëm it waa kuréelu ñi nga xam ne ñoo am xalaatu defal complexe bu mag bii Serigne Touba te bi ñu amee xalaat bi it ñu dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Serigne Touba nga xam ne lépp lu ñuy def ci yoon wi moo ci sañ joxe ndigal moo ko sañ tere kàddu yëm ci yëkkati boppam àdduna sépp digg nañ kon la ci des rek mooy posté fi ak yitte ak taxawaay kon sëñ Abdou Assis yaag ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di sant waaye di leen soññ duñ leen sant dañ leen di soññ ndax am murit kat boo amee xalaat dem ci sëñ bi ndax sëñ bi sañoon na ngeen wax ko mu yemale ko foofa kon nag bu dalee am ba fekk muy xalaat bu rëy kon yéen ngeen xam ne am ngeenu sas te as gor nag bu xasee ba moom boo wax ba yëkkati kàddu mu wutul boppam dañuy wax ne al xurru xurru maa lam yatakalam kon nag di ci des mooy bokk taalibe bi yëpp ñi ne France ak ñi nekkul France ñi ne ci Europe gépp ak ñi ne Sénégal sax ñëpp ci war a tàbbali seen loxo xam ngeen ne saal bu toll nii kat yow na taalibe Sëriñ Tuubaa yi am ko te bu ñu ko amee duñ fa xasida alxuraan alali Sëriñ Tuubaa xasida jëfi Sëriñ Tuubaa kon loolu képp jaroon na ngeen def ko njaboot gi fi juddoo itam ñu ëpp ci nit ñi li leen fi indi mooy sàkku ji teraanga ñibbiwaat waaye am na ñoo xam ne seenu njabootum ci biir te fam show fii mu nekk adama fu wërsëgam nekk yàlla ko xam faaw mu jubbuti ko kon ñi seen wërsëg ne fii te seenu njaboot ne fii bari na ci ñoo xam ne seenu njabootum fi juddoo te ay gàllankoor ak ci am mooy ku ci ne boo sañoon sa doomu lay gën waaye nit juddoo fii kat te yaruñ ko yar bañ ko war a yar te loolu li ñuy al insaanu ibnul bia nit ku ne bii ba muy dund ca loolu képp ca la ak dund mën a nekk ndax dañuy wax ne kum doon rek yóolu doon ala fatra waaye dañuy wax illa an abawayhi yu hawwidaanihi aw yu nasaraanihi aw yu majjisaanihi kon ku ci ne suñu borom ba mu lay bind sax dalaa bind goo xam ne dara nekkul ci yow dangaa mel ne ndab li ñu raxas ba mu set te defaguñ ci dara kon la ci ëpp ña nga dëkkal wala seeni baay ñoo lay dugal ci yahut wala ñu dugale ci rasaan wala ñu dugale ci majus kon waajur yi nañ xam ne am nañ waajur ci am nañ responsabilité ci seen doom ndax qu anfusakum wa ahlikum naaran kenn ku ne yaa war a fexe sa bopp sawara ba doo ca tabbi waaye sa njaboot am nga responsabilité bu rëy ci ñoom kon loolu képp jar na ngeen def ko jàkk itam xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa dafa bindoone waccal bu yóoti kullaha masajida kon kër Sëriñ Tuubaa gu ne dafa war am jàkka
te loolu mooy doon bàkku Serigne Touba boo liggéey dana bokk ci bàkki Serigne Touba yi ndax Serigne Touba kat dafa xeex ak ay noonam ba daan leen kon nag la mu waxoon Serigne Babacar Sarr Serigne Bay Sarr Njaañ Serigne Bay Sarr mi ne woon njaarim da ko Serigne bi daa nekk ci njaarim di waxtaan wax fekk moom xam ngeen daa dëgg-dëgg mu xam waa kër mi sax ñu ngi ko def ba nëgëni bi mu jubee sëriñ bi nag réer mi bari lool mujj ñëpp di jóoramtu dama naan moom de li mu def ëpp sëriñ bi may daa ëpp sëriñ bi nag bàyyi la na ko bu accès dana wax li mu ci jublu ba mu accès ba sëriñ bi waxtaan ba jaaxal sëriñ bi ne ko Babacar ana li nga doon def loo ci jublu mu ne ko dangaa xare ba daan ba dàq seen noonu te bàkkuwoo tama loolu mënuma ko muñ sëriñ Tuubaa ne ko Babacar danaa bàkk sama bàkk dafa agsegut sama dëkk ba ci ba ñuy wax Tuubaa ak sama jumaa jama fay def mooy sama bàkk kon nag defal fii Sëriñ Tuubaa lu rëy noonu bàkku Sëriñ Tuubaa la te Sëriñ Tuubaa moo bindoon ne inni uxaatibu nasaara tura fii ardihim li maalikum tura bu leen xalaat nag la ko defal lu mu rëy rëy ndax la Sëriñ Muntaxa waxoon bi muy door nekk Sëriñ Tuubaa rek suñ compte mooy Sëriñ Tuubaa mbirum Sëriñ Tuubaa du jeex te Sëriñ Tuubaa loo ko sombal te positif kese lal ko dana àgg bu fekkente ne dara àdduna rax na ca ne mu bàyyi la ak loola kon nag li ci am solo mooy ñi ko jiite it nañ fexe ba di ko sellal te muy leer ci boppi nit ñi ndax loolu tam bokk na ci li ci ëpp solo luñ ci def nay leer ci ñu koy def waaye taalibe bi moom laaj tam jëm ci Sëriñ Tuubaa attan nañ ko def te bu ngeen xoolee lu koy def lépp lu muy bari li fi yoonu réalisé ci ay projet si juróomi at yi mën na ko ñeenti yoon kon loolu wërti nekk jafe-jafe Cheikh Abdoul Ahad Mbacké liggéey Sëriñ Tuubaa la ci am solo mooy façon gi waaye na muy fexe ba mu am ba nekku ci seen loxo ci loxo Sëriñ Tuubaa la kon nag ñu ngi ci soññ ñëpp di gërëm taalibe yi di leen soññ ci guddi xaside yii ndax xaside yi moom mooy doomu Sëriñ Tuubaa xaside yi doomu Sëriñ Tuubaa yu rox dara la xaside yi mooy lépp Sëriñ Tuubaa ila tawaali fii yaquudu llahu ashraara la ilaha illa allahu zintu makaatiba taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na ba di wax loolu kenn mënu ko woon a gis waaye xaside yi ay jëmu la nekk gi mu nekk ay jëmu nag moo dem ba jural leen yéen adduna sépp di màggal xaside Sëriñ Tuubaa xam nga ne jëmmu mooy loo xam ne danga koy làmb di ko daj di ko gis di ko yëg kon xaside yi al jëfi Sëriñ Tuubaa waaye doomu Sëriñ Tuubaa la kon na ngeen ci gën a góorgóorlu te di ko sellal ndax li si suñ borom waxoon ci alxuraan laa yamassuhu illal mutahharuun te Sëriñ Tuubaa def na ko majmuha laa yamassuhu illal mutahharuun ci alxuraan la ko santaane mooy bala nga koo laal na nga waaj na nga làpp nee na boo laabee ba ñëw nag mu waxaat ne laa yamassuhu illal mutahharuun nee na boobaa nag mu waxtaan ne ñaari laab moom tahaaratul qalbi ak tahaaratul jismi xaside yi nañ koy sellale noonu wa izaa quri'a al-qur'aanu fastami'uu lahu wa ansituu bu ñuy jàngate xaside yi rek waaye nañ koy sellal ni ci ñëpp ne tekk di ko diglu ndax dangeen a bàyyi seeni soxla bàyyi seen yitte ñëw fii dundal xaside yi te xaside yi kat la Sëñ Saaliw waxoon ne Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ne xaside yi ki koy jàng ak ki koy du daa mel ne njanaaw donq yi ak laafi duñ tàggoo Sëñ Tuubaa ko waxoon kon bu ñu dee jàng xaside yi ñi ki yoru xasidaam di jàng itam bu naan tekk di ko di te xam dana am tuyaaba ju ñu toll ba ca desit nag mooy na ngeen xam ne xaside yi moom lépp lu ko nit yan attan ko Sëñ Buxaari daana wax ne xaside yi am na ci yoo xam dafa ma ay kënu la yoo xam ne dañ koo sox ba dóor rekk ci des moo tax bari na ci yoo xam ne sax dafa génn te Sëñ Tuubaa bëggutoon mu génn bind na ne la jus wala jus ibrasuha li kawniha asrar ilahiya muqaddamaat bii ngeen dégg mu siiw loolu nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne fépp fu mu koy yëkkatee balaa jeex rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dana fa teew Sëriñ Tuubaa bindoon na ko ba noppi jox ko Sëriñ Amsadu Jaxate ne ko gasal fee ba mu xóot te suul ko fa Sëriñ Tuubaa lépp ci mbir da ko suulaat yenn yi da ko sotti ci géej gi yenn yi mu suul ko yenn yi mu def ko ci ay gaal tëj ko bëggul mu génn Sëriñ Amsadu di ñaan sëñ bi rek ndax ni mu gis xasida gi neexee du ëpp
di ko ñaan ba mu gis bi ne ko ci sartu de boo ko mënee sotti balaa jant bi so te boo diggante bu gàtt la nga sotti ko balaa jant bi so te indi laa ma day bi si ñoom sit it jaayante ndax moom it xam nga Sëriñ Tuubaa da ko sol ba mu fees del mu jaayanteeg moom daal koy sotti bi nga xamee ne mi ngi jeexal mi ngi xabbu mujj yi yaqini ilaahi yoxu kulliyati yoxi ba ci xasida gu mujj gi si am so delloo ko Sëriñ Tuubaa door a may ndigal ñu tàmbali koo jàng kon xasida yi li ci ne ci mbóor kenn xamul Sëriñ Tuubaa mos saa wax ne xasida rek Jaalibatul Maraaxib képp ku taxaw moom te képp ku taxaw moom bu ma taxawoon yow la may def ci yow xasida gi mën na ko def ci yow kon xasida yi ku ko sellal te muy dëgg ci yow boo àggul rek ci yow la waaye xasida yi moom li ci suñ bi waxat boppam sax daanaka juru firiwaat li wax ne xasaayid yi faaxat suyuuxa tarbiya tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wala abqa kama axna kon nañ ci góorgóor te sellal ko bu baax a baax buñ ko sellalee te muy dëgg ci ñun fépp fu ñu bëgg àgg mu àgg fa te góorgóorlu ci liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey Sëriñ Tuubaa kat nañ xam ne du wàcc kenn Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa du wàcc kenn tawar na ñëpp kon nañ xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa du wàcc kenn te it bu kenn jàpp ne it lislaam am na wàcc ndax maam Thierno Sëriñ Tuubaa wàcc na koy yoon waaye saa su ko wàccee mu ne ko yaa ma njëkk a xëy ci liggéey Rasulullah salaam te wàcce góoma danga ni kon wàccee mut Cheikh Mouhamadou Mountakha mii xam ngeen bu kenn doon wàcc dana wàcc Serigne Saliou maa ngi fàttali ko ci mujj gi bisu àllarba boobu ci mujj gi rek mooy baaraas yi ndaate ci kanamam boobu mbooloo mi bari lool ba caag bu may ni ñëpp dem ndax coono bi nit ñi nanguwu ñoo dem ba caag mu ne mu laaj Sall jaxat na ko nit ñi dañoo demut Sall ka amu de xanaa daa mel dañoo nanguwu ñoo dem mu ne ko ci ma ne damay tëdd da toog bu guddi ma di ko xalaat ndax niñ bëgg Sëriñ Tuubaa leen Sëriñ Tuubaa jaral waaye ñëwante waruñoo gën a gore daanaka bàyyi ñëpp ñu agsi kon loolu nañ xam ne lépp liggéey Sëriñ Tuubaa la ci defas Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne li muy togg ak li muy daj bu fekkonte ne kenn wàcc na ndax boobu ma nekk fi nekkal Sëriñ Tuubaa li muy jaamu yàlla waaye ba nëgë ni jumaa ja mu fay dem te xam ngeen loolu suñ borom wàcc na ko waaye lépp rek xam lu muy wut ak la mu bëgg tax la mu waxoon ne Cheikh Mouhamadou Mountakha de moom kenn daa xamul lu bëgg dafa bëgg dara mu ne ko am naa lu ma bëgg li ma bëgg a jafe day mel ne kon la mu bëggoon nag mooy cër bi ko Sëriñ Tuubaa defal tey kon nag nañ góorgóorluwaat te gën a yeesal posté suñ digg Sëriñ Tuubaa te xam ne Sëriñ Tuubaa mu noppale ci mbiram kenn mënu ko yàq Sëriñ Tuubaa yoonam fa mu bëgg mu àgg fa kenn mënu ko fàtte àgg ndax kenn defalu ko ci dara ndax ñun ñi fa daje ñëpp kat kenn ku ne weesuwu ci bu fekkee am dërëm wala ñaar dërëm nga indi ko ci ñëw teew boo noppee ñu ba nekk ci seen loxo yoonu murit fu mu àgg bu déwénee dana ko weesu ko xalaatoon fukki at ginnaaw xool fi yoonu murit àgg tey kenn xamu nu toll kon yoon wi nekku ci doxal kenn ci loxo Sëriñ Tuubaa ne la Sëriñ Tuubaa garanté na ko te waxoon na ne ca njaareem la ma suñ borom wane li nar xew ginnaaw sama ginnaaw ba lépp fàggu naa ko nee na gàkk-gàkk ak nax-nax du ci am mukk kon nañ sant yàlla bu baax te sant Sëriñ Tuubaa te xam ne ku ci sellal sa posté sa digg Sëriñ Tuubaa de li nga bëgg ci àdduna tam ko am li nga bëgg ci àllaaxira tam ko am te moo ñu ko dig te neewoon ne lépp lu ma leen dig ni ngeen di gisee lii ci àdduna ni ngeen di gisee loolu bu àllaaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh